asalaamaaleykum téléspectateurs yi nga xam ne actuellement ñu ngi seetaan Louga TV la première chaîne digitale à Louga on est là on est revenu ci émission bi nga xam ne moom mooy lu mbedd mi wax je suis tout court on est là on est revenu comme ni ko daan defee saa su ne ñëw fekk ci benn artiste ñu waxtaan ak ñoom ñu ngi fii nag fi nga xam ne moom mooy Alceri su ko waxee li ñu jiyee ci hip hop Galsen hip hop LG bëri na fi parce que amoon nañ fi ay Bilal Kalama 121 yooyu amoon nañ fi waa famille Kona ñoom aussi tamit marqué nañ seen époque tey ñu ñëw seet ki nga xam ne dafa mën ci volet yëpp volet hip hop volet beatmaking on l'a choisi en tant que beatmaker parce que il a sorti beaucoup de choses du nom de DJ Paco laa ñëw fekk fi nga xam ne moom mooy Elzo Prod ñu war a waxtaan ci hip hop war a waxtaan ci beatmaking bëgg naa la. Paco. nice. waay ci loo nekk boy maa ngi nii. yaa ngi cool. maa ngi cool yaay. waaw gis nga de comme ni ko daan defee saa su ne te dañoo ñëw di nga xam ne waxtaan ak yow ma bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ne actuellement ñuy seetaan. ñëw ci waxtaan bi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Louga. di nuyu Louga TV. di rafetlu émission bu nice franchement lii moom dafa manqué woon Louga. franchement manqué woon na trop. di leen jaajëfal yéen ñu ko andi ba nit ñi mën a exprimer wu en tant que hip hopeur. en tant que lépp wax la ñu nekkee tout quoi. ok di bëggee gars yi nga xam ne actuellement ñuy seetaan si Louga TV la première chaîne digitale à Louga tey ñu ñëwaat comme ni nga ko waxee woon depuis bi ñu débuté léegi ñu ngi seet si nga xam ne moom mooy DJ Paco. DJ Paco ñu ñëw ñu njëkk laa xam ci DJing est-ce que mën nga ñëw wax sa parcours sa cursus en attendant pour que gars yi ñuy seetaan mën a xam qui est DJ Paco. bon DJ Paco nag fi mu jaar dafa xaw a bëri parce que ci animation la njëkkee. avant muy def affaire de beat mais daan animé ci ay cassette sax animé naa ci temps xale bi cassette carré cassette carré ngay jël kii big affaire yi bi ngi tourné bi may def C1 parce que man suñu papa laa ko doon ndeysaan suñu père waaye père Gonz ñu ngi lay siyaar père sama père laa ko doon moom moo doon joué moom moo doon def la après sama taaw yaay ñëw tout ñi ci des ñëpp dañuy def loolu parfois ma daan vacances yi su ma demee Saint-Louis ci gis affaire yi tege xam nga rek ci deret bi la nga ñëw def benn affaire gars yi di animé nga dem làqatu def ay truc affaire yooyu noonu ba commencé nag di animé ay ngénteeg affaire yooyu noonu sabar voilà tout rek ba yëpp toj naa yooyu yëpp def naa toj naa ok après ñu dem nag ba Talla DJ Talla amoon benn studio bu mu andi woon kër ga fekk ma nekk booy ma nga daan defaral kiiwam bu daan tilim parfois sax man maa daan tilimal studio bi yaa daan tilimal studio bi juste maa koy tilimal juste pour bu demee moom ma ne ko may ma defar studio bi pour ma ne ko toppandoo yi muy def ak affaire yooyu noonu yëpp quoi parce que dama daan toog buy job ma ñëw toog mel ne ku bëgg li muy def parce que maa ngi toog li muy def lépp maa ngi koy suivre léegi su génnee su ma waree defar studio bi 1 heure de temps si 10 minutes laa koy defar ok 50 minutes yi si des yëpp damay nekk di exercer li muy def ma koy toppaat di ko defar daan nga ci génn daan nga ci génn baax di def ay affaire tu yooyu parfois mu ñëw fekk ma may toog looy def nii man ko non damay defar nii rek un jour nag ñu ngi nekkoon studio bi fii bi ñu ñëwee fii nii mu toog ma jékki-jékki na ko Talla mu ne ko kaay xoolal ma lii mu play bi mu taxaw xool ma ne ma yow yaa defar lii mu ne ko waaw ma mu ne foo jaar ba defar lii mu ne ko à chaque fois yaay dëmm mu ne ko heure boo daan génn si laay defar sama premier beat ba léegi nii su ma ko déggee bon ça sonne super bien sama premier instrumental su ma jiwul maa ngi ci woyoon sax la copine de ma copine xam nga rek temps booy la copine de ta copine da nga ko doon jël wala copine yan genre copine mooy copine yi nekk ci kër yi comme wala ki ngay génnal non nopp sama copine comprendre ay dégg de du dégg kii fis la woon loolu am na non mais affaire de kii la woon maanaam gel bi ngay génnal gelam quoi xaritam moom nga ci doon way noo ko waye non boy loolu moom du ma ko waye tu aja on continue loolu mu jaana non boy doo nit léegi sa premier instrumental nga def ko mu nekk la copine de ma copine bon je peux dire comme ni nga waxee léegi maanaam yow affaire da nga ci juddu quoi c'est ça quoi dama judd gis ñëpp di ko def sama taaw yaay ki si topp ki si toppaat kat lañ ñun ñëpp bon 5 lañ astafurlah ñun ñëpp musique la ñuy def tout le monde kii kenn ku ne nag ak côté bi mu mënee kii côté technique lay def comprendre nga DJ Xaali moom xam nañ ko technique DJ Pafal mooy taaw moom tamit affaire de technique lay def bon man maa si ñëw xaw cee spécialisé wu tuuti rek si côté beatmaking affaire yooyu ok yow muy ki nga xam ne moom mooy DJ Paco on a vu ki nga xam ne moom mooy DJ Talla on a vu aussi tamit DJ Xaali bi nga xam ne moom ci wàllu musique bi la focalisé wu yow yaa ngi def beatmaking ki la njëkk ci yow mooy Talla aussi tamit ngi def beatmaking je peux dire d'après li ma dégg yëpp maanaam da nga judd ci affaire bi say morom yow gis nañ aussi tamit am na benn affaire boo ci am dañuy gis yow en tant que DJ Paco
par rapport ak wax ma ñoom xaale ak ñoom taala jànguñu de mais yaa leen raw ci jàng mi donc foofu laay ñëwee ko ama taala CP2 la bàyyee def naa 7 fois waaw xaali CP1 yow gis nañ la yow yàlla may na la ci ay tom bac alhamdulilah yow avant ngay am bac est-ce que yaakaar woon affaire bi nekk woon quelque chose boo xam day yàq sa jàng quoi. bon c'est que nag d'une part xaw na ma yàqal un peu quoi parce que bon man scientifique laa woon. bi ma seconde S laa def génn dem S2 commencé di jàng mais bi may dem S2. juste fekk na affaire de bid yi. bon commencé na dugg sama bopp dama daan toog gars yi di toj ay cours ay affaires yooyu man du ma concentré wu sax si li ñuy def maa ngi programmé sama bopp. ok pëdal foofu. moom élève S la woon temps yi mu defal woon musique élève S cela veut dire que quand tu es un musicien tu ne peux pas être musicien et scientifique on peut dire ça. non mais non. si yow mënoo woon boole affaire yi. non si. mënoon na nekk c'est que man maa jëloon man maa xawoon a taxu de trop si musique bi. comprendre nga. ba concentré tuma normalement ci li ma doon jàng. loolu rek moom ma xaw a def loolu nii un peu. parce que man moom dama ne woon ci àdduna toog ci ay bureau moom gars yi man samay affaire. après nga viré waat série la. mooy L quoi ma dem L2 quoi. L2 voilà mais sama bac ak yooyu noonu. alhamdulilah gis nañ la aussi tamit fii Louga nga ciy bay sa waar par rapport ak beatmaking gis li fi génn ci ay projet mu nekk projet yoo xam ne c'est reconnu au niveau international on a eu Busy Dandy For Innovation Marshall ak Archie mi nga xam ne actuellement mi ngi ci yoon Leuz mi ngi nii ci yoon lan la collaboration bi am ñëwee parce que gisoon nañ fi Elzo Pro rek lañ fi daan dégg ñu dem ba benn instant ni ay affaire di fi génn ñu dégg la collaboration entre Elzo Pro Avocat Entertainment lan moo def collaboration boobu. collaboration Avocat Entertainment d'abord. voilà boobu su ma juumul mi ngi commencé si For Innovation. For Innovation ci For Innovation mu nekkoon yow. Marshall Mental Fox Crazy daa daw xare ba nga kaaw ba daa daw xare. non bàyyi ma àggale baal jàmbur Milo da Chupa nice mu nekkoon yéen kaar yooyu ngeen def For Innovation ngeen defoon fi benn maxi bu nice boo xam ne c'est reconnu au niveau national international gars yi di ko kiffé ñu dem ba benn instant For Innovation nekk kenn ku ci nekk mu nekk Siri Innovation kenn ka daw mu des yéen ñett mu des Milo Marshall def sa première mixtape bi nga xam ne moom mooy Mentalisé que je salue au passage Marshall Mental yow loolu noonu nan la demee la collaboration entre Avocat Entertainment Elzo Pro. waaw si For Innovation la déparé quoi. parce que bon ñun dañ doon job xam nga mënuñu woon ñun daaw ñu def image daaw ñu def loolu. ñu job album bi ñu joobee album boobu maag kii sax amuñu woon benn lien nu mu tudd Machiavelli. amuñu woon benn lien juste que ça va nice yooyu noonu. kay tonton voilà tonton loolu lañ seqoon maag moom boobu. léegi après. ñu war a def album bi ñu soxla ay design yi nag affaire yooyu noonu ñu ne il faut ñu dem seeti Machiavelli. ñu dem toog ñu waxtaan affaire yooyu noonu mu créer ñu logo. créer For Innovation defar affaire yi ba affaire yi nice. léegi nag ñuy def man may def tout le temps chaque guddi. su ma deful dara kóol ko booy foo nekk mu ne ma maa ngi gàlle ma ne ko maa ngi ñoom caayin. bu ma ñëwee ñu toog caayin ba 5 heures du matin parfois moom tamit mu woo ma. booy foo nekk gàlle ma ne ko maa ngi gàlle voilà. mu woo ma moom moo ma njëkk a jox logiciel yu professionnel yi ma liggéey yëpp sax en fait moom moo ma ko jox tout que mu nekk Pro Tools que mu nekk FL Studio que mu nekk Cubase que mu nekk logiciel yi yëpp moom c'est grâce à lui quoi. c'est grâce à tonton. waaw tonton. voilà avant ça yan logiciel nga doon joobee maanaam da nga doon joobee da nga daan taqale rek. non dama daan joobee Adobe. Adobe Audition te Adobe Audition. c'était pas professionnel. non c'était jegewul sax professionnel. daggatu sooy rek ñoo koy def. non mais booy rajo yi. mais non mën nga si def li nga bëgg a def quoi mais lim la mën a defloo à 100% mënu ne comme nga ni Nokia ak nga ni iPhone 11. muy yaay Nokia 3310. voilà Adobe 1.5 bi boobu moom mooy loolu. am na nag ay CS6. ay affaire CC yi génn ak yooyu yëpp moom la quoi. mais Pro Tools ak affaire yooyu c'est quelque chose de très professionnel. parce que studio yu mag yi àdduna bi yëpp moom la ñuy use. voilà moom moo ma jox affaire yooyu mooy travail boost ci yenn trucs yi ba ñu nekk nag comme des frères. mu jëlee yeelu booy. sama basi si comme ay frère man ak moom dañu dem ba lépp ñoo ko bokk sama yëf mooy yëfam yëfam mooy sama yëf bon yooyu noonu yooyu andu ñu fi quoi lan moo def la collaboration la nga naa ma ay sama yëfam yëpp wallaahi su jëloon sa gel da nga naa ma sama yëf mooy yëfam ñu toj ni su jëloon sa gel doo ko wax jëlal bu jëloon sama gel sax mënu ko jël mag non seq bu ko kenn ay affaire da gel yooyu bu jëloon mënu ko jëlal acca léegi la collaboration on continue léegi waaw après noonu la dikkee nag ba ñun
ne moom da daan job son moom tamit da daan def son ak yooyu ma ne ko léegi ñu toog ñu waxtaan comme léegi ñun ñaar on est benn lañ quoi en fait pourquoi pas pour ñu jéem a booster voilà booster rap LG quoi pour ñu ko booster est-ce que yow doo nekk côté image tout ce qui est image job si loolu man ma job tout ce qui est son parce que mënu ma nekk man tamit di def image di def son loolu day affaire bi day yéex quoi léegi moom moo spécialisé aussi ci tout ce qui est image man ma nekk ci affaire de son yooyu loolu moom moo ne collaboration bi ba ay album yu bari juddu fii sama juumul génne nañ ci 5 album Motik sànq yaa bi ngay lim boole Motik waaw yeewaan Motik Keita depuis fi nga xam ne moom mooy Paal di ko char le frère Motik incha allah moom aussi danañ am lu ñu def ak moom ok gis na la ki nga xam ne moom mooy la collaboration ñu jékki-jékki gis di jàppako à un moment donné mu def benn gàddaay muy joob ak ay artistes internationaux yoo xam ne gisoon nañ ko fés qu'est-ce qui fait que moment bi nga xam ne nekkoon nga Louga yàlla def nga am sa bac ñu orienté la à Dakar on a vu aussi tamit mu nekk ci beneen studio du nom Empire si je Masuba Empire si je ne me trompe pas ñu gis tu as travaillé avec des artistes yi nga xam ne ce sont des artistes internationaux lan moo def lien yooyu ak Masuba ak DJ Paco damay delluwaat ci collaboration ak avocat lépp fa la démarré parce que man dama am sama bac ma ni damay dem Dakar su ma demee Dakar damay jàng li ma war a jàng parce que audiovisuel laay suivre foofu léegi ma ni ñu toog kii di surfer nu mu tudd mag jékki-jékki gis benn affiche boo xam ne Masuba Empire moo ko def mu ne dafa soxla des beatmakers professionnels lépp si moom la quoi mun ma booy comme da ngay dem Dakar voilà di toog di def affaire yooyu est-ce que doo dem nga travail si studio yi comme dañuy laaj ay CV ak yooyu noonu mun nga yow sa CV wóolu naa ko quoi yow demal da nga toog ma ne ko ok li ma demee sax bëggu moon dem Milo ñëw à Dakar na ma booy nañ dem ci studio bi moo gën ngay toog di def nii après ñu dem li ma demee ma fekk sama gars yi cool muy Dufi voilà chimère moom label beeg yooyu yëpp toog j'ai eu à le fréquenter en 2016 2015 2016 mu nekk waa ju cool franchement mu ñëw ñu toog waxtaan mu ne bon daf may testé xool ce qu'il faut mu dugg toog ay su testé booy bi test bi sax mujjul àgg test bi sax mujjul àgg parce que dama play juste wax ko ni bon lii ak lii mooy erreur bi vite fait mu taw xool ma mu ne ma bon li nga wax ni yëpp gis naa ko bu yàgg mais en fait dama doon xool est-ce que programmer ma but ok lan la andi pour tester la quoi dafa andi benn but non dafa teg benn son ne ma mixel ma son bi waaw waa ji il chantait faux quoi ñu doon way baaxul da doon way comme benn mika bi rap rek mi ngi doon way mais nekkul si biir gaam bi quoi ok dafa dafa xaw yéeg tuuti demi-ton ma ne ko bon kii fi mu wayee baaxul ak truc yooyu noonu mais man mën naa koo teg si biir son la mun waa bon ma ne ko attends la waaj a def waaj def na ko ba pare nga ni léegi da ngay génnee la waaj a def nga teg ko mu normal ma ne ko dama koy teg si biir booy du dëgg c'est possible parce que dafa yéeg benn ton dafa yéeg demi-ton mais da ngay jël gaam bi yéegee ko si benn demi-ton rek da ko si fekk si vite fait c'est juste dëgg la non lu dëgg non lu simple ma yéeg lu simple ma yéeg demi-ton tegaat ko teg ko si affaire yi mënuma bon yow jarul ngay àggale man nga bon mënuma non arrêté yow xam naa la bu baax bis naka tey sa contrat dañ koy signé voilà lépp lu fi album ak truc yooyu dañ koy job te su ma juumul fekkoon naa fa ay beatmaker parce que bi may ñëw ñu ngi demoon en Guinée doon fa job benn projet mais xam nga rek après li ñu expliqué lii voilà après ñëwaat affaire yi li ñu bëggoon amuñu ko en Guinée voilà ok noonu yëpp ba ñu ngi waroon dem fan yii rek ñu ngi waroon dem Mali am benn job bu ñu waroon job mais corona bi moom moo tax demul moom moo tax ñu arrêté da nga waroon dem Mali ah bien sûr ñëpp doon dem amoon naa sam benn copain bi doon dem Europe def escale Mali woo seen waa kër woo papa ji ko doon escale Mali quoi bi mu ñëwaat Sénégal mooy camion yooyu def ciment yi non ñun avion la ñuy yéeg ñun ci avion la ñuy yéeg dem parce que ñu doon joobal foofu professionnel bu mag la ok wax nañ ci li nga xam ne moom mooy par rapport ak fi nga nekk yàlla na ko yàlla àggal ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy au niveau de Louga gis nañ aussi tamit ci travail avec des artistes avec le label Elzo Pro Avocat Entertainment gisoon nañ fi génne woon ngeen fi For Innovation Motik était là Dande était là le projet de aussi tamit Martial Mental mu nekk projet yoo xam ni gars yi joxoon ko corps et âme est-ce que tey yow en tant étant beatmaker gisoon na état beatmaker gis nga ci li nga xam ni moom moo la de retour loo xam ne naqar na la. bon waaw. am na ci yoo xam ne gis naa ci loo xam ne naqar na ma ko parce que gis
nga am na projet yoo xam ne lu tax ma am problème éco sax si la bokk parce que jàng moon normal à cause de projet yooyu dama daan fanaan studio yow xam nga ni mu demee ci site comme yan genre fait comme tey projet bu mel ne mentaliser booy dama seet dee fanaan naa ci studio bi fii matin midi soir yow gis nga ni mu daan demee da nga daan ñëw gis sama bëri tool nii nga naa amal booy lii ma naan la gis nga damay xëy di liggéey voilà romb leen moom Makabeli ñu naan dañuy tëdd mën leen damay liggéey waaw gis nga affaire voilà mais retour franchement pour vous dire la vérité li ma ci doon xaar dëgg-dëgg aw ma lan nga ci doon xaar parce que projet boo xam ne dañu waroon avancer si autre chose comprendre nga ay affaire am si comprendre nga ba voilà léegi est-ce que mën nañu xam affaire yooyu quoi parce que non on est là pour wax parce que y a beaucoup de gens qui ne comprennent pas ce qui se passe avec le projet de mentaliser le beatmaker te le beatmaker yow yaa def arrangé son yëpp mais da nga ni am nga loo xam ne da cee naqare est-ce que mën nañ koo xam non waaw mais li ma si naqare xam nga lan la mais suite la waroon doon affaire yi suite la woon comprendre nga mais am ay affaires yu fi jaar yoo xam ne loo xam ne warul woon mën a am tu vois am na yenn yoo xam ne warul woon mën a nekk comprendre nga mais xam nga du wax am na yenn wax yoo xam ne boo ko waxee du day andi leneen quoi day andi yeneen coow tu vois moo tax jaru ko franchement moo tax bëgguma si sori si projet boobu noonu quoi mais franchement ku gis projet boobu noonu xam ne li ma si def comprendre nga non def naa si lu ne projet boobu teg nañ ko fu ne yóbbu nañ ko fu ne ñu ngi ko présenté ñëpp dañ ne c'est autre chose projet boobu la ma nit def ni ko woowee téléphone na woo téléphone na ma album bi nice truc WhatsApp la ma envoyé Alaaji Killa Alaaji Dof envoyé na ma album bi nice autre chose que je salue moom gaa grand bu cool la Alaaji ñu ngi lay siyaar daf may woo am na benn projet bu waroon am à Saint-Louis daf ma woo téléphone fekk ma jóge Dakar di ñëw mu woo ma ne ma carrément dama am benn projet boo xam ne dama la si bëgg a dugal franchement projet boo xam ne man yaakaaruma sax dina ma woo il m'a appelé man tamit voilà kon nag kooku yëg na ma quoi yawaan loolu laa mën a wax si moom ok est-ce que le projet boobu yi nga xam ne def nga ko moom mooy mentaliser yi nga xam ne nga doon jël tout ton temps pour def ko ci est-ce que tey si c'était à refaire da nga ko def ak artiste si c'était à refaire le projet même da nga ko def yow pour ma joobaat ko ni waaw Fall dafa am lu am naqare ci projet boobu ko joobaat non dañuy waxtaan quoi y a des gens qui nous regardent il faut que nga expliquer les gens ce qui se passe parce que tey nekkoo parce que wax ji bari na mais tey dañoo bëgg nga expliquer lan moo am ci projet boobu noonu bokkul na ci ni gis nga ma xamal benn gis nga waxtaan balaa muy neex en fait comprendre nga ñëpp dañuy toog ñu wax gis nga projet boobu en fait voilà boy je te le jure bëgguma si wax tang ci wax bëgguma si wax quoi franchement bëgguma si wax problème lan la parce que su ma sañoon dañuy toog carte sur table li ñu bëggee lépp leer quoi carte sur table yow le beatmaker bu la neexee le producteur ñëpp et l'artiste aussi ñëpp toog su toogee bu boobaa mën nañ leeral lépp ba mu leer lépp mais comme ça toog fii man kase comprendre nga di wax lii di wax non du ma ko def loolu bokk na ci li gën a naaj sa carrière Fall li gën a naaj sa carrière mooy mentaliser il faut que ñu wax ci quoi mais mentaliser li ma si def est-ce que xam nga amul kenn ba ay millions lañ si def xoolal calculer big li ma mais xaaj yi yëpp ay programmation la imagine xoolal concert bi en live comprendre nga artistes yi gis nga man maa leen doon jëli fu ne et c'est une première on voit à Louga benn concert bu nga xam ne moom moo nekk 100% live avec le projet mentaliser la collaboration Elzo Prod Avocat Entertainment mu nekkoon loo xam ne dafa nice tey ki nga xam ne moom moo arrangé show yëpp muy ki nga xam ne DJ Paco nee na projet boobu si c'était à refaire du ko def au termine gis nañ aussi tamit Rap LG yow étant yaa ngi ci ba tout récemment tu as sorti un son def ko benn single parce que nit ñi beaucoup de gens disaient que ni DJ Paco bàyyi na on te voit nga ñëw ak benn son boo xam ne dafa yërmande booy dafa xaw waaw fi ñu la doon xaar on attendait à ce nga def clash nga ñëw def ba son boobu noonu c'est quoi le projet. bon man moom du ma rappeur laa en fait yow woo nga ma parfois na ma ay dama bëgg nga pressé man la non man moom. bàyyi naa quoi c'est que dama toog sama gaal composé affaire bi. am ma gis sama benn copain boo xam ne day dund benn affaire fii lañ toog quoi. su fi mi ngi fi sax mais du ma la wax kan la si. ci gars yi ci gars yi. yéen kan moo fi dund ak benn son yéen jox ko Paco mu def ko son. bi may bind son bi am na. kan moo ko dund. moom xam na boppam quoi moom xam na boppam voilà. Xaaji mi Mbay la. en tout cas daal du ma la wax kan la mu toog. mu toog après. ma koy xool mu am problème loolu noonu di dund loolu ci moment boobu noonu ci moment boobu laa toog sama portable di dund vite fait ma xam ne kii li muy dund affaire ñëpp dund nañ ko quoi yu bari dund nañ ko dund naa ko yow dund ko keneen ma teg ko
quoi kenn warul tardé sa bopp si ñàkk fayda da nga war a am doom comprendre da nga war a am gàlle boo nekkee fii di toog ci ay dem di jouer ay PN ay ñàkk fayda yi di la avancé loo quoi ay pari foot booy dañuy jouer rek nit naan booy moytu leen naar bi bàyyi leen naar bi non genre quoi voilà genre nit ku ne dafa war a am loo xam ne avenir am dafa war a tracé nit ki da nga war a am ay ambition xam nga di teg sa tànk feneen war ay boîte yeeg ay xale yu jigéen ñi nga xam ne gars dañ lay teg pression yoo xam ne du sax waaru da ngay waaru tu vois comprendre nga balaa caag nag gars nga dafa saaga ni xam da nga war a am jabar da nga war a am doom loolu laa wax ci saan mooy loolu bëgg naa ko kilibé sax juste corona moo taxoon kilibé moo ko mooy loolu ok étant beatmaker étant rappeur rap LG mi ngi dox wala doxul su fekkee mi ngi dox wax ma lu tax mu dox su fekkee doxul nga ne ma lii moo tax doxul. c'est que rap LG mi ngi dox si benn côté. ci ban côté. si côté son. si côté son. booy ñi ngi def lu yéeme. comprendre nga ñi ngi def lu graaw. mais xoolal jëlal son par son nga yóbbu ko à Dakar. man saa ni damay dugg à Dakar comprendre nga beatmaker yu baari. xamante nañ dañ lay call tout le temps. mais benn son bu mu si teg dañu naan waaw booy kii lii ku koy joué. c'est-à-dire que côté son booy def nañ li ñu war a def lépp mais dafa am côté boo xam ne lu tax doxul mooy gis nga grand yi fi nekk ñoom dañoo war a créer seen autre chose ñun booy def nañ li ñu war a def waxal grand yi tuddal ma turu grand yi ne booy dama yow boo dangaa tàppet waay non dama tuddi grand parce que grand yi xam nga rek ay nga ne grand yi fi nekk àggaleel grand dañu war a créer benn affaire boo xam ne moom mooy def plus ci hip hop bi parce que ñun li ñu waroon def nañ ñëw nañ fi andi fi des albums ñaata album 5 xaw ma 6 album kenn mos ko fi def ñun ñii bi ñu fi nekkee ñun booy yow Mika nu mu tudd Machiavelli gars yi ci lañ créé 5 album ñu teg ko fi comprendre nga mais li tax affaire bi mënul dem mooy ñun man beatmaker bi programme laa mën damay programme teg rappeur bi rap la mën day rap teg comprendre nga mais dafa war a am ku ko war a jëlee A yóbbu ko point B comprendre nga point B nag du ñun ñoo ko mën ok xamuñu link yi quoi yamul foofu li mu wax fii la fois passée wax na ko parce que gisoon nañ fi ay grands yi fi nekkoon seen ngëm JN Connection foofu la ñoom laay cité à chaque fois ñoom ñooñu nekkoon nañ fi bi ñu fi nekkee bien vrai que daan nan rap mais nag amuñu benn œuvre boo xam ni moom moo leen fi bàyyi à savoir yi nga xam ne am na ñoo xam ne ñoo ne foo innovation dandi whatever mooy ñi mujjee ñëw moom mooy ñi fi nekk actuellement nii kenn ku ci nekk am na œuvre boo xam ne am na n'est-ce pas foofu ngay waxee si foofu laay waxee parce que gars yi li ñu war a def laa wax def nañ ko ñun jeunes yi li ñu war a def nañ ko booy li ñu def gars yi xaajuñu ba koy def yéen daa ko rap ñi fi nekk non booy yi fi jàll nii waaw mais gars yi dañuy ñëw c'est que du question de dàq rap mais question de du bees la comprendre nga ñun dañoo ñëw jëlee rap bi 2 yóbbu ko 50 la yow grand yi doon def nga naan rap bi grand yi 2 lañ doon def yow non waxuma non dama la exemple non yaa ni grand yi 2 lañ def yéen def 50 non rap bi bokkul genre loolu laa lay wax ñoom man rap lañ doon rap ak yéen man rap ngeen rap classique moo xewoon man classique dama ko bëgg quoi concert classique mooy rap bu baax bi nag non mooy rap bu baax bi kon yéen rabatu leen non ankay ñun dañuy rap mais tendance la dafa mel ne comme li ma lay wax rek iPhone ak leneen ñoom ñoo yem ñoom ñooy Nokia 3310 yéen ay iPhone non de question de loolu c'est que hip hop non hip hop bi moo évolué comprendre nga waaw c'est que hip hop moo évolué léegi lan moo xew ay trap ay drill ay lofi yow dafay jóge rek mais waaw mais classique restera classique boy man classique laa àndal classique laa bëgg concert bu ma fa yow gis nga su may show concert lu may show classique man classique laay dóor c'est-à-dire que neex na quoi mais dañu war a nangul aussi booy yi li ñuy def parce que booy yi dañoo ñëw andi seen beneen touche classique avant classique boobu di ñëw am na beneen xeetu classique bu fi nekkoon boo xam ne amul woon mélodie comprendre nga su ma juumal ay Dr Dre gars yi ñoo fi ay mélodie comprendre nga c'est que jëlee nañ ko point bi yóbbu ko bii ñun tamit jëlee nañ ko point bi yóbbu ko bii nañ accepter ñëpp quoi ñëpp ñu accepter leen xam ne hip hop la musique la ok voilà ok amis téléspectateurs les gens qui nous regardent on est là sur Louga TV la première chaîne digitale à Louga je suis avec DJ Paco bi nga xam ne actuellement moom lañu invité nii si plateau bi ñu nar a waxtaan li nga xam ne moom mooy état beatmaker et Paco est-ce que ñu dem ci biir studio bi ñu am ay yenn bagages yu ñuy wax parce que on a parlé du problème hip hop wax nañ parce que je pense que affaire wax ji rek du da nga koo war a wax mu nekk ci làmmiñ il faut que nga wax gars yi ak ñi nga xam ni ñi ngi seetaan fan nga mënee ak nan nga mënee. acca let's do it. yox la. moom doom may kerem. léegi dama lay jox benn beat boo xam ne. bitu Archi la. Archi. Archi ngay pirate quoi.
si moom laa parce que beat bu ma neex la mos naa ko teg Dakar benn copain buy ànd ak Elzo Jam donc ñoo mujj génnee sax benn single d'ailleurs ñi nga war a def album am parce que mi ngi may contacter pour ma try yenn affaire yeeg truc yooyu noonu mais dafa dégg beat bi moom ci boppam dafa bëgg beat bi si boppam doo ko jaay mais borom nee na bu ma ko jox borom dalaa fay booy fayuñu arti fayoo non arti moom lu mu bëgg ma defal yi booy li ma toog am xaalis il ma li bëgg lu nga doon boo lekk lu mu bëgg ok lu mu bëgg ma defal ko li mooy lan bii mooy bitam bi quoi mooy premier sound am archi premier sound ok archi xala squad ok mélodie ñoo nekk noonu ok mélodie ñoo nekk nii lii mooy mélodie début mooy mélodie début ok lan nga ko joué nii piano après si la dugal yenn affaire yi c'est gars yi lii moo leen jaaxaloon quoi toujours Casamance waaw ok mais sample yi gars yi ay sample lañ koy teg des fois gars yi ay sample lañ ko mais man du ma sample doo sample sama àdduna sample laa si gën a bañ ok du ma ne nag du ma ko defi quoi mais franchement bëgguma ko ok du ma sample lan moo la motivé pour nga teg sound bi parce que man sound bi dafa nuyoog da ngaa xalaat ci li nga xam ne moom mooy sama mbokk Casamance yi ci affaire yooyu noonu tu vois parce que loolu la ko gars yi yaakaaree nu mu fa demee nan nga ko créé c'est que Archi moom moo andi refrain bi léegi bi mu joué refrain bi man sama xel si loolu la njëkk a dem vite fait te pour mu xaw a feet ci xaw a architecte archi boo xaala squat pour mu am benn affaire bi pour mu jaxasoo si bopp gars yi quoi man il faut ma andi quelque chose loo xam ne ethnique la quoi ok si laa andee loolu acca couplet bi laa def nii fii lay gën a nuroo sax ndeysaan damay ragal nga teg ko kankurang yi ñëw gis nga ça damay ragal nga teg ko kankurang yi ñëw kankurang yi mën naa nekk de déjà moom boo ko déggee rek sa xel fële la jëm est-ce que tey il vous arrive des fois nga teg benn beat bi gën la nekk beat bu gën a neex sa carrière si am na beat yu nice yoo xam ne bii moom neex na ma trop fu ma dem sax fu ma génn war a présenter benn affaire man moom laay teg bi ngay teg voilà neex na ma trop quoi franchement am na fi yeneen truc ak affaire yooyu noonu étant beatmaker aussi tamit quels sont les problèmes yi nga xam ne da nga koy rencontrer par rapport ak game bi parce que on est à Louga comme ni ko waxee rek beat bi léegi am nga ki nga xam ne moom nga wax un ami à Elzo Jamdong bëggoon na koo jël nga ni ma ne la dóor ko jaay ko nga ni ma non je vais pas le faire parce que borom neen bu ma ko jaay de un ma ne la jaay nga lekk xaalis bi nga ni ma du ma ko def parce que booy bi lu mu bëgg dama koy def man maam yan problème ngay am étant beatmaker problème yi may am nag yu bari c'est que en fait gars yi fayuñu quoi li ñu war a fay franchement dañ ko jël def ko dañ ko def liggéey mais gars yi dañuy jaawale benn truc dañuy jaawale liggéey par ak xarit comprendre ak yu bari quoi comprendre gis nga liggéey job la nit yow maa yow lu ñu nekk gaayen am na fenn foo xam ne bu ñu fa àggee comprendre nga waruma xool gaayen bi surtout bu fekkee maag yow moom amul benn problème boo ma soxla woon ne ma sama émission dama bëgg nga defal ma 10 bit seq nañ loo xam ne dama koy def comprendre nga mais imagine toi yow nga am beneen copain voilà copain boo xam ne comprendre nga ñëw na ma kii dama la ko présenté léegi man ak Naby ay xarit lan Naby day rap yow sama xarit nga Naby nii dafa bëgg laa fay man la non bul ko fay kii sama gaañ la man la Papa Ndiaye man la damaa am benn xarit bu tudd Naby c'est là que yow problème boobu ngay am quoi lu bari loolu laay kii te man gis nga samay xarit samay gaañ lañ bu ñu doon mbëkk miir bi damay ñëw mbëkk miir bi te duma laaj lu xew quoi léegi xam nga rek parfois loolu moom mooy andi ko lim ñu war a fay dëgg fay ñu surtout à Louga mais boo génnee feneen Dakar yaa ngi doon gis sa bopp mais gars yi dañu leen Dakar ci nga ama commencé am ay sikkim commencé takk ay lunettes amaguma xaalis bàyyi xoolal te commencé ay seen or ay de pro chaîne montre bii moom daal bataan yi nag daal lii di gis nga bii moom sama sëriñ moo ma ko jox ko sëñ Mamour Mbacké Afia ñu fi nekk suñu sëriñ sama gaayen wax dëgg yàlla moom laa jobaloon benn sound pare mu tekki ko na ma takkal boobu ba léegi
tekkeekuwul quoi. te du tekkeeku mukk franchement. mu gaañ kees. ok yow étant beatmaker si tu as un message bi nga xam ne war nga koo lancer suñu mbokk artistes yi wala aussi tamit yaakaar nga ko. loo xam ne suñ ko defee hip hop LG dina mën a dem si kanam ce serait quoi le message. mooy li ma wax rek kenn ku ne créer loo xam ne c'est différent comprendre nga. am nañ studio am nañ plus de 3 wala 4 studio yu fi nekk. comprendre nga. keneen ku ñëw di def di andi. na andi tey na créer autre chose. na ñëw créer loo xam ne. hip hop bi dana si jënd comme tey mu ne kii ñëw ne non man vidéo rek laay def. créer loolu teg kii ñëw ne non duplication CD rek laay def kii ñëw ne t-shirt ay t-shirt rek laay def. mais loolu moom mooy ane mais bu ñëpp bëggee suivre benn chose bi duñ dem fenn. nii rek lay doon. ñuy tourné waat ñun ñëpp d'ailleurs il faut gars yi nekk si lii ñi nekk si lii ñi nekk si lii. c'est ce qui s'est passé avec la collaboration de Elzo Prod Avocat Entertainment. biñ ko defee ba léegi gis nga. avancement bu bari ngay gis. affaire yi mi ngi changé. voilà. ok qu'est-ce que vous préparez étant les deux studios les deux labels. lan ngeen di préparé quoi. am na album buy waaj a génn. album kan. may ma exclusivité bi booy da ngeen waane may ma exclusivité man sa copain la. yii du ma ko wax. waaw kon du neex gars yi waa Louga TV ñu ngi lay seetaan waa ñëpp ngi si àdduna bi ñu ngi lay seetaan wax ma exclusivité. non c'est que mais waxaguñ ko quoi. mais am na album boo xam ne prise nañ ko. yàlla bu ngeen ko wax. ñu ngi job affaire non dañ koy wax. yàlla disque dur bi formaté wu. mi ngi ci ñeenti machine c'est-à-dire que du dem fenn. mi ngi fii mi ngi avocat mi ngi feneen kooku du dem fenn mais incha allah xam naa après gars yi danañ la. album du mixtape du maxi du nii du ree album. booy album est-ce que xam ngeen les normes yi nga xam ne ñoo war a nekk ci album yéen. day wute ak lépp lu fi daan jaar. lépp lu fi est-ce que ce serait pas les comme yu fi affaire yi fi nekkoon comme ça ay mixtape bi fi jaar ay morne est-ce que du nekk noonu. never am na sound yoo xam ne pare na ba pare. te ñun loolu mosuñu ko daawuñu ko def. dañ daan def comme dañ ñëw job teg génne. mais yi album bu pare la bu yàgg. album Milo. du ma wax album Kalla. album Arsi. album Milo album Leuz Tang Shine. Leuz Tang Shine. gars yi bari nañ album ay daan. non doo may ma ma laaj ko ban album moo pare. du ma ko wax. bu la ko waxee moom. man moom job laa am composé job mu naaj. mais gars yi ñoom ñooy wax mais am na album bu ñuy paree bu dope sax franchement. ok léegi kontaan naa ci yow waxtaan bi naaj trop. dama lay bàyyi nga tàggatoo gars yi nga xam ne actuellement. ñi seetaan. émission bi nag tous les mercredis la de 16h jusqu'à 17h. da ngay dem Google nga def Central TV def Louga TV. on est sur Facebook. Louga TV on est aussi tamit sur YouTube Louga TV am na yenn chaîne yi nga xam ne ci benn bouquet bu ñu nekk. léegi-léegi ma bàyyi la parce que ça m'a fait plaisir. ma waxtaan ak yow parce que tey am na lu ñu bokk. ñoo bokk hip hop bi ñoo bokk DJ Xaali ñoo bokk DJ Talla ñoo bokk suñu papa Gonz. surtout waaw paa bi am na benn message bu mu waxoon sax ma jàllaleel ko. jàllaleel voilà moom meilleur buteur ba léegi moom la. waaw comprendre nga bii bi gën a gaaw fii moo ko dugal. paa bi. voilà yow sax sa bopp. papa moom. voilà dafa nekkoon ay jour dafa nekk jour la moom. jour la mës a nekk. biir bu gën a gaaw ci nawetaan yi moom moo ko dugal ba tey amul ku ko mës a raw ci meilleur buteur di ko jaajëfal suñu père Gonz. moom malheureusement doom yi kenn doonu ko ci. non man dama ne football booy dama taxawoon. Talla gis nga mënul. Xaali mënul. yow tane nga te bàyyi nga. je te laisse avec les téléspectateurs. mooy loolu mais gars yi. woo nañ ko fi fee nu mu tudd. estat di ko njukkal ak yooyu. mais man bu mu duggee si kër gi leen dong laay gis benn cadre kese lañ fa teg te comprendre nga ku def yenn trucs yi ok comprendre nga. du ko def dafa war a à chaque fois di njukkal ñoo xam ne. def nañ fi quelque chose. que mu nekk ñun bu ñu demee ba si kanam. mu nekk keneen que mu nekk keneen. voilà ok voilà di tàggatoo di wax gars yi ne. wax gars yi ne nañ gën a job comprendre nga. kaay. voilà nañ gën a job. nañ gën a nekk si affaire yi nga xam ne dina ñëw quoi. dafa metti mais dina ñëw quoi. ok voilà bu kenn bàyyi. ñamal ma fii. yooyu moom mooy drums yi. léegi damay dugal quelques mélodies rek. ça vite fait quoi. vite fait et bien fait. vite fait et bien fait voilà. piano.
mélodie. Acha. ay genre ay kii mu neexee nga ñëw def si ay basse jouer basse pour affaire bi am mënoon naa fay def ay 808 mais guitare basse. lii mooy beat quoi. lii mooy beat. lii cool na. vite fait am na benn beat boo ah. profité mais mën na def gouvernement voilà. mi doon dop mi doon cool kañam. Yeah. Ok, amis téléspectateurs, vu que nous suivez sur Louga TV, la première chaîne digitale, télévision digitale à Louga, comme nous l'avons dit, waxtaan bi naaj nañ dugg nañ ci biir ki nga xam ne moom mooy DJ Paco def li nga xam ne moom mooy la démonstration may ñu ci benn beat parce que beat bi xam naa je pense que Naby yow li nga defoon baaxul quoi dañ koy jël def ko li nga xam ne moom moo doon suñu générique émission. Paco, y a des gens qui te regardent actuellement gars yi ñu lay xool di jaajëfal ñëpp je pense que tu as des mots wala ay derniers mots yi nga xam ne war nga koo mën a wax par rapport ak li ñu ci wax ak aussi tamit message bi nga xam ne war nga ko mën a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan. waaw li may wax rek mooy gars yi moom surtout jeunesse bi quoi. noonu nañ gars yi gën a jàppale métti na quoi en fait parce que amul kenn ku la jàppale. métti na mais nañ si nekk rek. xëcc moom gars yi daggul day dikk quoi. te ñun moom ñi ngi fii incha allah hip hop bi dinañ ko jëlee fii. yóbbu ko fii kooku moom amul sax luñ si jiixi jaaxa quoi. di la jaajëfal. di la wax aussi tamit bonne continuation di la bëgge di la wax aussi tamit affaire yi fay na quoi beatmaking bi fay na gis nga man ba ma dalee nekk ci hip hop bi ba léegi dara fayu ma maa ngi nii ay kaas café laa jënd merci à tous les auditeurs yi nga tous les téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel c'était ça c'était votre émission lu mbedd mi wax tey ñu dem seeti li nga xam ne moom mooy un beatmaking je peux dire mënuñu wax ci hip hop te waxuñu li nga xam ne moom mooy beatmaking mënuñu wax ci hip hop parce que fii ñu war a fii ñu ñëw dañ fee war a ñëw parce que tey duñu wax hip hop LG te tout cité wuñu ay tour à savoir DJ Talla DJ Khali. Merci à vous, merci aussi toute la famille Fall, Père Gonz, di la jaajëfal di jaajëfal ñi nga xam ne actuellement ñu ngi doon seetaan merci aussi à mon cher caméraman Envision di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan Mika la woon am out bëgge